bonsoir wa rahmatullah siyaar na leen gars yi ku nekk ca la nga nekk ñu la ñu di la siyaar di la ñaal jëm di ko sàkku ci yow tënk xibaar lay doon benn pàcc moom moomee di Serigne Gueye Diop nekk jawriñ gi ñu denk wàllum économique wàllum industrie ak lépp lu ca daal di ajoog loo xamante ne ni aju na ci wàllum njaay ak jënd moom moomee di Serigne Gueye Diop keroog foofee ca waxtaan nga ñaan amal ca FIDAK mu nekk le 11 décembre 2024 yemoo ak mercredi lam fa daal di wax nag moo di Sénégal dina tere li nga xam ne rek mooy foog jaay waxul tere nañ ko mais dinañ ko tere ci yoon nga la ñu nekk maanaam prix daal dootuñ ko jaay fii ci Sénégal ci ay kanam tuuti way ndaw sàmba gars yi ñoo ko déggandoo de est-ce que ñun waa foog jaay mën nañ kaa bàyyi man de vraiment personnellement et sûrement nitu foog jaay la li ñuy jënd moom ak li ñuy sol lu ci ëpp ay foog jaay la yére waaw ñu étudiants yi li ci ëpp dañuy dem foofee ca Colobane daal di foog ci jaay ga daal di jënd chemise 300 400 500 ba ci 600 moom Serigne Gueye Diop nag nee na loolee di foog jaay dinañ ko tere fii ci Sénégal ci ay fan yu néew waaye ndaw Samba gars lu ci seen xalaat nu ngeen ko gisee ñun nitu foog jaay yi loolu ñu ngi koy nakarlu en tout cas daal moom ministre bi na wax li mu bëgg ca dëgg bu dee nag dafa bëgg a yokk foog jaay bi wala mu gën kaa moderniser mu wax ñu wante ñu bàyyi foog jaay gi moom déedéet monsieur le ministre Serigne Gueye Diop ma ne ko akasa sëñ bi loolu na yéema lool acca gaay mu ngi noonu ab tënk la woon ñu daal dina ko indi ne leen ko ñukk bàyyi leen ko foofee ngeen daal koy xool seetaan ko bu leen fàtte ngeen commentaire wax ñu seen xalaat naka ngeen ko gisee moom Serigne Gueye Diop nee na lii la di foog jaay dinañ ko tere fii ci Sénégal moo xam Colobane la wala Petersen ba foofee ca Sandaga ñay jaay foog jaay naka ngeen ko gisee wax leen ma ci commentaire yi nu ngeen gisee mbir moomu way ndaw Samba